leen wax asalaamaaleykum ci seen site internet bu mag bi comme niñ leen ko doon waxee incha allahu rabbi ñëwati nañ di leen toppal li nga xam ne mooy wàllu làmb yaakaar naa ni site bi kenn doon ko présenté ci làmb ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo di leen siyaar di leen màggal tey ñu toog ak ndaanaan bu mag ci wàllu làmb am làmb ju fi génn diggante Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2 ñu waxtaanoon ci amoon ci waxtaan bu am solo waaye tey ñu dëgmalaat làmb mu nekk bis bu mag war a am ci Ndakaaru muy le 5 mars incha allahu rabbi ñaari ndaanaan war koo jàkkaarlu mu jëm ci diggante Sa Thiès ak rëg-rëg mu nekk combat boo xam ne dafa yëngal àdduna ndaanaan yeeg ñëpp a ngi ciy waxtaan mu nekk combat boo xam ne kenn mënu laa wax fan la wànnen di mu jekki bëtam mu nekk combat bu doy waar waaye tey ñu toog ak koo xam ne ndaanaan la ci waaru làmb waaye ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen wax ni bu leen fàtte abonné incha allahu rabbi comme li ñu leen ko waxee woon dara dootu leen rëcc ci làmb rawatina ci département bu Tivaouane waaye rawatina ci région bu Thiès waaye fépp fu làmb am dinañ leen ko toppal waaye di leen wax ni di gërëm sama caméraman Cheikh Thiam sama technicien ndaanaan bu mag bi mais bala ñoo sori dañuy bàyyi Mara mu nuyoo. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama yaakaar yi ëllëg di gërëm samay ñaari waajur di leen ñaanal yàlla suufu Tivaouane oyof ci seen kaw di ko ñaanal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gépp di nuyu samay frère samay sœur di nuyu sama soxna bu baax di ko ñaanal yàlla mu aaral ma ko suturaalal ma ko ak sama ndoom bi nga xamante ni moom laa tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu axlu làmb Sénégal yëpp bàyyiwuñu kenn di féliciter di encourager buuru àndal encore une fois di leen massaw ñoom it ci coono gi di nuyu 100% Tivaouane bi yëpp ndax ñun làmb rek la ñuy topp Pape di nuyu téléspectateur Étoile TV. loolu am na solo Baye Mara ni mu nuyoo am na solo waaye comme ni mu wax foofu la ñuy jaaree di nuyu buuru àndal ak di ko féliciter ci li nga xam ne ci loolu la jógee dem waaye di ko masawu ci ndog-ndog bi nga xam ne moom la am ñun ñi ngi koy bokk ak moom à travers de Étoile TV ak mbokk yi nga xam ne ñooy dund làmb yëpp ci département bu Tivaouane mu nekk loo xam ne tiis la waaye it lu mënul ñàkk la ndax suñu borom lu mu dogal rek loolu daa gën waaye comme ni mu ko waxee fa la ñuy jaaree di nuyu 100% bu Tivaouane bi yëpp membre yëpp suñu limee duñu juum waaye dañ dul matal waaye Mara ginnaaw bu nuyoo beeg lépp passé ñu jëm ci làmb ju mag jëm ci combat boo xam ni ñaari nattaango ñaari morom ñaari ñoo xam ni ko ni ci moo ëpp lii da nga koo faral muy rëg-rëg ak Sa Thiès su ma nee la rëg-rëg ak Sa Thiès loo may wax. waaw rëg-rëg ak Sa Thiès ñaari ndaw lañu ñu dugg ci làmb mën nañ ñu 2008 2009 ñëw àndandoo ak seeni morom waaye ñoom ñaarit ñu nekk ci kenn ku ci nekk di bay sa waar ndax rëg ñu bari ñu ko xam. ci lutte simple lañ ko xamee doonte ne nag lutte avec frappe ñu bàyyee xel ni amagu ci jël te bëri na ci 15 ba 16 combats yoo xamante ni yëpp victoire la ñaar moo ci sans verdict Sa Thiès it nekk ci dynamique de victoire moom it def ay combats yu bari am ci ndam Malick Niang arrêté ko ci benn bi Boy Niang arrêté ko ci benn bi 15 combats wala 16 moom it 2 défaites kon ñaari xale yooyu bu ndajee ci làmb palmarès boole na leen ci làmb passé. lu am solo palmarès boole na leen ci làmb comme ni ñu ko waxee lamb jiitonte la kii day jiitu kee topp ci mën nañ ni Sa Thiès dafa njëkk a egsi rek waaye daanaka ñoo départandoo Sa Thiès egsi rëg-rëg fekk si ko mu nekk ñaari naataango yoo xam ne ci wàllu palmarès ci wàllu lamb kenn du werante ba xam war nañoo bëre ak waruñoo bëri ci sama yaakaar ci ni ñu ko xamee ci wàllu lamb ndax dañoo nekk ñaari naataango yoo xam daanaka ñoo ñëwandoo ci lamb peut-être Sa Thiès turam dafa njëkk a génn ci lamb rëg-rëg turam fi mu gën a génnee comme ni nga ko waxee mooy bëre simple bi mais bala ñoo ñëw ci rëg-rëg su ma nee la Sa Thiès ci combat bi ci seen wàccaay ñoom ñaar ci état bi noo gisee Sa Thiès. waaw ci état de forme li ñu gis ci Sa Thiès démb ak bërki démb mi ngi ci parce que maa ngi door a gis Sa Thiès boo xamante ni léppam dafa musculé wow koŋ boo xoolee combat bi mujjee bëre moom ak Moussa Ndoye biir bi xaw na génn tuuti mu xaw ko sax diisal mais combat bi ak rëg-rëg rey na boppam ci junni da ngay xool yaram bi nga xam ni liggéey na force intérieure mais liggéey na muscle mais li ma gën a impressionné ci Sa Thiès mooy Sa Thiès ngay seetlu boo seetloo Balla Gaye li muy wax dama gaaw yëpp Sa Thiès mën na peser 125 wala 130 kilos te ci lay gën a vif te xam nga athlète dafa am genre mbër yoo xamante ne dañuy soxla ci ñoom loolu mooy ñu doon ay athlète yoo xamante ne ak nun mën a toll ñooy moom seen poids ci biir bëre dóor loolu mooy waral Sa Thiès à chaque fois bu nekkee ci biir bëre dóor loo ko jékku-jékku mën na ci génn parce que vivacité da koy liggéey déplacement am dafa gaaw mais ay action am dafa gaaw ak li muy diis mais combat bi en tout cas gis naa ci moom état de forme boo xamante ni moom moo yey liggéey ko ndax ka muy bëreel dafa bari doole. Baye Mara loolu am na solo comme buñ ko déggee
état bi Sa Thiès yor convaincre na comme ni mu ko waxee mu nee na gis na Sa Thiès yaram bépp musclé kon gisul fenn foo xam ne maanaam Sa Thiès manqué na fa entraînement ci biir combat bi waaye rëg-rëg comme ni ñu ko xamee moom it toujours athlète macha allah ku gis état de forme rëg-rëg ci combat bi. waaw rëg-rëg nag man li ma gis samay bët li ma may waxuma la ca biir ndax des fois nga gis ñu ne la masse ak force intérieure xam nga bokkuñu mais rëg-rëg nag ku ko xam c'est vrai que ni yokk na masse ci combat bi maa ngi ko gis mu am benn poids bi mais moom it poids bi yëpp boo xoolee muscle la dégg naa ko ñu posé question bari ki dem mu daan ni yëguma ni sax damaa yokk masse mais nag yokk na masse mais tamit da ngay xool kaw gi moom it nga xool épaules yi xool dos yi xool biceps yi nga xam ni moom it wow na koŋ te dafa tàmm liggéey ci suuf voyager yi muy voyager dem defi MMA ak leneen yor ay professionnel tamit di leen fay xaalis bari ñu koy entraîner mën na ko may mu am lu mel noonu ndax xale la mais est-ce que tey Sa Thiès ak rëg-rëg mi ma gis buñ jàppante woon rëppandoo ci suuf est-ce que Sa Thiès du njëkk a jóg ndax gën a oyof. kon su ma déggee sa wax dafa mel ni da ngay gis ni maanaam rëg-rëg poids bi da ngay xalaat mu def charge ci moom pour indil ko gàllankoor ci combat bi. bu Sa Thiès bëri moom bëri bu gaaw bi mu xam bi mu miin bu nu rëppee ci suuf rëg-rëg doole ji mën na ko empêcher pour mu njëkk a jóg. ndax da ngaa gis ni dafa jël poids. waaw dafa jël poids moom même moom jëm boppam posé nañ ko mu ni gisu ko mais àdduna bi nag seen bët lañ ñor di xool rëg-rëg mi nu gis bari ki dem moom ak guy gi ak rëg-rëg mi nu gis bi su ma doon wax ni yokku na dama naan li mu yokk ëpp na 25 kilos mais nag dafa masse bi aussi moom da ngay gën a séen surtout ci côté tànk bi que ci kaw gi. dafa am poids. waaw moo tax damay ragal ñoom ñaar buñ bëreendoo ba di àgg suuf boo deful nang Sa Thiès mooy gën a gaaw. buñ bëreendoo ba àgg suuf mais rëg-rëg di bëre ku mel ni Sa Thiès ku xam Sa Thiès xam ni bu la jàppee da lay manœuvrer est-ce que nga yaakaar ni rëg-rëg du manœuvre boobu lay bàyyi xel ngir bañ a oyof ci bëgg a may Sa Thiès li muy liggéey taxul mu yokk poids bi. waaw loolu mën na ci bokk jàpp naa ne xam na ni Sa Thiès non seulement jargandal yi muy def rëg-rëg day def loolu de boo seetloo ay combat mbapat yu bari rëg-rëg da koy def mais aussi seetaanal Elton rëg-rëg da doon bëreeg Elton te déplacé wu Elton moo gën di Sa Thiès mais nag combat boobu rëg-rëg yoru ci masse bi mu yor loolu moo tax bu Sa Thiès bëreeg moom bu nu wuree ci biir bëri wëndeelu comme par exemple combat wu Sa Thiès Boy Niang boo gisee bi ñuy wëndeelu ci biir bëri Boy Niang di njëkk a jóg boobu dafa touché Sa Thiès am lu mu wàññi ci moom mais nag donte ni Sa Thiès gaaw na mais boo seetloo li ma gis masse bi ma gis ci rëg-rëg force bi ma gis ci Sa Thiès mën na koo ëpp déplacement yooyu ko Sa Thiès war a déplacé ko xëcc ko indiwaat ko xam naa ni loolu lay bañ parce que rëg-rëg moom dafa oos dafa wow comme xoolal seen signature yi bi rëg-rëg ba ma xëy Sa Thiès dafa mel ni ko naaw mais bi ko Sa Thiès ba ma xëy presque fi mu taxaw la taxaw. am na solo moo tax doole jooju mi ngi ci moom mais est-ce que bu lamb ji yàggee est-ce que masse ba dina ko fa arrangé. bu lamb ji yàggee est-ce que masse ba dina ko fa kon mu lâché bu combat bi yàggee ndax muscle ku ne xam ne ni boo ko yokkee te bokkul ci yow mën na laa indil jafe-jafe rawatina lu mu gën a yàgg. lu mu gën a yàgg ni ma gisee ñaari état de forme yi pour man bu combat bi bu ñu defee 10 minutes mi-temps wala bu ñu bëree woon par exemple 5 à 6 minutes boo xamante ni taxawul ndig di lootoo ci gàttal combat buuru àndal ak ngóora ba ngeen bi démb xeex tak dóor jàpp bàyyi bu ko rëg-rëg Sa Thiès defee ñu def benn 5 à 10 minutes ci li ma samay bët may laay wax su boobaa damay ragal ne avantage bi ci Sa Thiès lay féete. loolu am na solo dégg ngeen comme ni ko Mara waxee ndeysaan lambaloog bu mag bi nee na gis na ni bu combat bi amee rapproche benn ñu jàppante xeex bëre bàyyantewaat jàpp na ni Sa Thiès mu ëpp avantage waaye ci biir combat bi ñu gis dayo combat bi tolluwaay bi ñu gis rëg-rëg dem ba indi naataango yi nga xam ni ñoom la daan bëreel ci wàllu ligue simple bi ñu gis ku mel ni Ngañ Seen ku mel ni ordinateur mu dem ba indi leen di contact ak ñoom am ñu ni sax ñu bëri analyser que ni bëre bi Sa Thiès di bëre moom la rëg-rëg soxla ba dem jëli ordinateur ndax ko xam Sa Thiès xool ordinateur xam ni seen i bëre xaw nañoo dëppoo ndax ko gis ordinateur xam ne day daw jàpp sa ngem bu manœuvre la kele sur kele loo dindi day def leneen te Sa Thiès noonu lay bëre ñu bëri ni looloo tax mu jëli ko loo gis foofu en tant que nitu làmb. mais loolu jarul xalaat loolu noonu la demee xam nga Sa Thiès bërekat la rëg-rëg bërekat la mais Sa Thiès aussi bërekat la te mook ordi dañoo xaw a nduroo bëree te gis nga maa la koy wax tey nga dégg ko Sénégal ordinateur fi daa ko bëri loolu amul sax ma dem da ñëw. ordinateur mel mi. sama gis-gis li ma gis nit ñi di ko bëri laa wax ci période yii ñu génn ordinateur ku ko dàq bëri ci làmb rek man de du ma ne am gisuma ko bokk. am na comme neex nag ni keneen dàq mais man pour man ordee fi dàq bëri. kon c'est pas pour rien rëg-rëg jëli ko pour contact ak moom. non mais xam nga tey jii am na mbër yoo xamante ni
bu ñu jëlee beneen mbër pour contact ak ñoom te bokkuñu écurie xam nañ ni kooku mën na leen jox avantage bi ñu soxla ci làmb parce que Reug Reug ndaanaan la mais xam na ni Ordi ndaanaan la Sa Thiès nag loolu la mëne mooy bëri bu gaaw Ordi bëri bu gaaw la mëne mais tamit doole ja te tamit ñoom xam naa ni peut-être xaw ma ni woon sax nii la nekk ay gaayen ba war a mën a ñëw jàppalante ci biir combat mais daal jàppal ni moom Sa Thiès ak Reug Reug làmb ji li ma la wax sànq durée bi mën naa ba ñaam parce que ñaari pied gauche lañ te ñaari pied gauche dañuy diggante dañuy dox daje Reug Reug du arrière Sa Thiès attaquant la ma làmb ji mën naa doon ci 2 à 3 minutes mais tamit mën naa dem ci buñ jàppandee ngeen mu sëkkante mën naa durer tuuti parce que tamit bu doon may Sa Thiès du ma bàyyi Reug Reug sëkk si loxo ñaari loxoom ci sama ngem bu kenn njëkkee jàpp. bu Reug Reug njëkkee jàpp waa Géejawaay dañuy jooy. bu Sa Thiès njëkkee jàpp. bu Sa Thiès njëkkee jàpp ci ngem bu Reug Reug jargandalu la mën a def pousser Reug Reug mu rëpp mu daw wër ko ndomba daat koy tuuf. ñu bëri ci wàllu làmb. ñu bëri ci wàllu làmb Mara ni Reug Reug day jàpp taxaw xalaat lan la war a def Sa Thiès bu jàppee du taxaw day def action vite fait. Sa Thiès bu jàppee du taxaw mooy li ma la wax léegi xam nga dama la Reug Reug bàyyil xel nag benn affaire li tax man la buñ sëqantee ñaari ngemb foofu laay waxee buñ sëqantee ñaari ngemb làmb ji mën naa durer kenn ku ne day wër sa bopp sa poids taxaw jàpp mais Sa Thiès bu boobaa est-ce que dina mën a xëcc Reug Reug delloo ko li mu soxla parce que Reug Reug boo seetloo bi muy bëri Gris 2 bi mu jàppee taxaw wax na dëgg gis nga làmb calcul la pas par pas la looy def daa war a wóor surtout poids lourd buy def dara daa war a wóor parce que des fois nga gis poids lourd bu tante benn action daal di jaaxaan la dëgër loolu moo tax du caaxaane làmb bu ma defee lii damay daanu du ko def booy ñaaw combat ma la dëgër moo daan boppam tegal chaise boobu muy def muy boo ko defee poids lourd da lay bës nga toog teg hanche léegi nag ñoom ñaar buñ jàppantee ku ci forcer action da ngay daanu. boobu ba léegi ñu ngi wax ci li ñuy wax yëpp ci wàllu jàppante la wàllu bëre mu mel ni combat bi waa làmb xaaruñu ci xeex te ku ne xam na ne nag coup perdu man ci sama gis-gis coup perdu parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci xam na ni gisuñu leen ci làmb ñu xeex bu ñuy waxtaanee ci làmb. est-ce que yaa ngi may dégg. xeexu ut buntu la ñuy xeex. Reug Reug ak Sa Thiès kenn mënu cee dóor moromam mu daanu parce que dóoruñu coup bu dal pour ne la tëpp xool fu kaw xool point duñ ay bagarreur yoo xamante ni maanaam duñ ay boxeur ñoom ñaar ñëpp xeexu mbedd la ñuy xeex. xeexu mbedd la ñuy xeex mais ku dàqa xeex ci Reug Reug ak Sa Thiès ku gën a jaar yoon xeex. pour man moment yi ñu toll nii diggante bi ma gisee Reug Reug mu commencé dem MMA di ko teg ci yoon pour man bataille rangée Reug Reug moo ko dàq Sa Thiès. waaw ku wax làmb wax bëre wax dóor ndax balaa jàpp am foog dóor am foog xeex am parce que mooy buntu làmb ji nga gis ñoom ñaar ñëpp li ñuy wax ci wàllu làmb bu ñu jaxasoo mais man sama gis-gis ma gis ni bala ñoo jaxasoo noo def am ku jéem a touché moromam wala ku jéem a dóor moromam gisoo ci combat distance dóor coup doo ko jàpp. Sa Thiès a koy def loolu amul sax xalaat bu arbitre bi sifflé Reug Reug fi mu taxaw lay taxaw di déglu Sa Thiès ak lu mën a xew Sa Thiès ay song te bu songee day mëpp dóor Reug Reug fayu mu dox ci kawam jàpp bi lay wuri nag. mais buy jàppit na jàpp lu leer te wóor te dëgër ndax Sa Thiès mbotkat la mais Reug Reug ku ko mës a mbot soruxal na la boo seetloo Sa Thiès tamit ku ko mës a mbot dalay soruxal mais nag bu Sa Thiès jéemee dem ci côté Reug Reug bi buñ déclenché ndee mbot damay ragal ni su boobaa am problème mën naa am mais nag jàppal ni moom ak lu mën a xew Sa Thiès mooy attaqué mooy njëkk a dóor mais dóor ba pour ut bunt la du pour dóor Reug Reug mu daanu. lu am solo comme niñ ko déggee macha allah waxtaan bi neex na Baye Mara lii am na solo ci wàllu làmb ku dégg li muy wax xam ni nitu làmb mooy wax ndax macha allah li muy wax du lu muy fort ku xam ñaari mbër yi mooy wax mu nekk combat boo xam ne comme ni ñu ko waxee le 5 mars la fii lañ koy waxtaanee ci Étoile TV mbokk yi dara du leen ci rëcc waaye Mara mu am loo xam ne lu am solo la ci combat bi waaw ndax suñu nee lu am solo la lu ñu teg suñu bët la ndax ku gis bërki démb seen dernier face à face boo xam ne dañ ci investir ay millions lu dem ba yàq ko kon mbëri fonk nañ ko muy wàllu gàllaaj wàllu mystique xëppante gàllaaj sampalante bi fii laay taxaw fii laay toog ñu gis ñoom ñaar mystique lan la mën a def ci combat bu mel nii ci ñaari adversaire yu mel nii ku ne xam na ni athlètes yi ku leen gis physiquement xam ni mënoo xam kuy am ndam waaye ci wàllu ñaan lan la mën a def ci bii combat. waaw xam nga làmb yëfi jinne la làmb yëfi lépp la làmb Pape Seye làmb dafa jar lu ne làmb du caaxaan gis nga bari yenn saa nga gis mbër toog daan la leen ma fayoon jeex na ay millions laa fa nga naan dañuy wax rek bari yenn saa nga gis ko toog daan la noonu làmb yomb na benn takkusaan 150 millions. danoo juum dan la koy fay ay weer ngay préparé boo seetloo amateur yi bu làmb yàggee lu ñuy wax waaye làmb ji dafa sori nga dem ci Europe préparé wu ci
am ci téeméeri sëriñ loolu la def loo nga def mbër yi li ñuy def lépp man boog laax dama ko bëgg ci làmb signature bu toj làmb ju toj ndax yi xëppante gàllaaj wala dara ci làmb la bokk parce que tamit dafa am fu Reug Reug teg bëtam dafa am fu Sa Thiès teg bëtam Sa Thiès moment yi ñu toll Balla Gaye magam dafa nekk ci ay jafe-jafe te Sa Thiès moo war a jël relève bi téye ko ci loxoom kon lu ko làmb ji jaral da koy def loolu mooy làmb lii da cee bokk dem voyager dëkkoo dëkk nga dem fa luñ la digal nga def ko ba mu des rey nit kase man loolu laa man mbër mu ma yor laa wax mbër mu ma yor luñ la digal ci làmb def ko ba mu des rey nit. lu am solo Baye Mara luñ la digal ci làmb def ko ba mu des rey nit mu nekk combat boo xam ni comme ni nga ko waxee daf ci fort trop mais ci ñaari mbër yi boo leen xoolee kan moo ci gën a favori de mystique wala kan moo ci gën a pare mystiquement. sama du ma wax kan moo gën a pare ku gën a pare moom dese na ma wóor trop mais ku gën a mën làmb pour man Reug Reug moo gën a mën làmb côté mystique ni laay waxe Reug Reug moo dàq làmb dama gis Reug Reug Balla Gaye Sa Thiès mu ñëw ci stade bi amul contrat amul dara ñëw dugg ci digg géew bi def ay tegtal yu ñu ko tegtal génn dem te amul jàkkaarloo amul dara làmb noonu la làmb da nga koy topp depuis ban la ko joxee ba jour bi nga bëree ba pare ba après làmb ji seetlu Reug Reug moom ngay gis ci mbër moo xamante ni heure bu bëree ba pare day dem jëlaat restant yi nga xamante ni moom la des ci wàllu galaat taxawaat ci digg géew bi sotteewaat ko defaraat boppam ba mu rafet tëbb ci suuf si dem yoonam. muy ko fonk làmb. mais làmb dañ koy fonk ba keroog nga ci digg roi des arènes nag door a bàyyi leneen loo ciy def. est-ce que Baye Mara ku dégg xam ni làmbaloog mooy wax mu wax lu am solo mu nekk mbër yi comme ni mu ko waxee làmb du ay caaxaan ndax ay caaxaan kenn du ju fay nit 100 millions déedéet làmb fo la mais du caaxaan foo ak caaxaan dafa am différence ndax foo ak ree la bu ñu koy wax ci côté sportif maanaam amul xeex amul xuloo na ku ne def li nga war a def waaye nag du ay caaxaan benn takkusaan 100 millions ci réew mi na ma kenn wax ci ban métier la ko gis benn takkusaan 100 millions kenn gisu ko feneen kon loolu du ay caaxaan comme ni mu ko waxee mbër yi ñëpp ñu ngi def lépp li nga xam ni loolu la ñu war a def ñu gis Sa Thiès Reug Reug bëri gi dem xëppante gàllaaj sottente def ma li ndax ci làmb la bokk daan na mbër ba tàyyi waaw boo ko sottee lii bu bis ba bu suuf si du loolu batiku du la daan am na ci làmb ndax mbër daan na fi mbër mu man ko fuuf loolu nag ñaan daf cay bokk ndax làmb ku ne xam ne ni doo bàyyi dara ndax bu doon bëri doole kese bëri na mbër yu nekk ci làmb ji am na gardien yu nekk ci réew mi leen ëpp doole te buñ ñëwoon ci làmb ji ñu daan leen kon làmb dafa baaxoo ay mbiram macha allah comme ni mu ko waxee ci wàllu musique ci wàllu ñaan mais Mara waxtaan bi neex na am na solo mais comme ni ñu la ko waxee boo doon synthèse combat bi maanaam loo ñuy tëjalee ci combat bi yow sa analyse maanaam luy ndar képp combat bi. li koy ndar képp mooy damay wax Sa Thiès respecté Reug Reug jox ko li mu moom donte ni man gëm naan li ma la wax sànq to lag lu mën a xew mooy attaqué mais tamit waxuma attaqué boo xamante ni ñëw rek fërëx bëgg fee jóge léegi na ko teg ci yoon su doon maay moom sax damay bàyyi Reug Reug combat bu taxawee ma taxaw fi ba suba mais nag moom melul noonu moom li mu mën mooy bu dégloo benn minute day ñëw mais buy demit na xam ne pied gauche lay bëreel comme moom te tamit Reug Reug day remise Reug Reug nag su ma ko indee ci làmb ji li ma koy wax mooy man leer na ma ni Sa Thiès làmb ju mu bëre dina ci def erreur parce que dafa yàkkamti ba mu ëpp. est-ce que Reug Reug dina ko baal. ci erreur am yooyu nag su ma indee Reug Reug dama naan ko loo ci am exploité ko parce que man leer na ma ni ñaari mbër yii wax naa ko démb ni Boy Niang amee ni Sa Thiès defee Reug Reug ci Boy Niang génnu ci bu defee erreur ci Reug Reug du ci génn mais Reug Reug nag na xool déplacement wu Sa Thiès bu ñëwee bu doon may moom la ma waxoon Boy Niang laay wax day arrière benn pas remise Sa Thiès ñu dox daje te mu njëkk a jàpp en tout cas ñoom ñaar ku njëkk a jàpp am nga avantage di ci ñaanal suñu mbër mi mbul mi bëri spécial bi moom ak Doudou Sané yàlla may ko ndam. lu am solo duñu toog ak yow ba jug te laaju ñu la ci mbul ku ne xam na ni ci staffu mbul nga bokk ngeen nekk di ko waajal mu jëm ci combat bu mag la 5 gis nga ko comme Reug Reug Sa Thiès li ñu ci wax yëpp mbul war cee bëri ak ki nga xam ne moo di Doudou Sané am adversaire boo xam ne nag lamb jëpp dañ ne mooy favori noo leen waajalee mbul ak ban yaakaar ngeen am ci combat boobu. waaw mën naa ni lii moo ma teree def entraînement nekkoon heure bi maa ngi ci wetam ñu ngi koy préparé comme ni ñuy préparé athlète yëpp mais comme ni ñu ko préparé ci combat bi mujjee bëre ak koo xamante ni champion d'Afrique la parce que gis nga bëre dóor ak bëre simple ma wax la nag dese nañoo bokk de. bokkul biir bëre dóor pour man laax du li ma yor mbul biir bëre dóor ñeme naa teg ci mbul lu ne buy bëreeg Doudou Sané biir bëre dóor mais bu dee lutte simple du ma ko ñeme li tax ñu ni Doudou Sané mooy favori mooy li muy def ci lutte simple. dañ ko miin mooy li muy def ci lutte avec frappe moom it dégg gu ci muñal te gëm naa ni le 5 bii dina ci dégg muñal
li ñuy waajalee mbul bu ko teggiwul ay loxom marché yàlla mën na ko defal sutura ci combat bi parce que xeexkat la te lu jaadu lay xeex ka muy bëreel dafa ñime man leer na ma ne fu ko mbul ne tëll day dox gën a ñëw ci kawam mais lu mu jàpp la fay wër est-ce que dina ko fa fekk est-ce que bu encaissé ku mbul làmbam du yàqu. est-ce que loolu am na solo mbokk yi noonu la ko Mara waxee ñi ngi am mbégte ak contentement ci doon leen indil waxtaan bu mel nii ci borom xam-xamu làmb bu mel ni Mara Cheikh ñu am mbégte ak kontaan moom heure bu ñu ko soxlaa mu disponible ku ne xam na ni comme ni mu ko waxee dégg nga mi nga waroon dem entraînement léegi nekk di dëgmal bis bu mag le 5 tey ñu téye ko fi jël temps ñu ngi koy jégalu waaye di leen wax ni ñi nga am contentement bu mag di leen wax ni képp koy làmbaloog dinañ ko seet si incha allah dara dootu leen lëj ci làmb li ñu leen wax duñ ci réguler Étoile TV la gars yi amuñu caaxaan déedéet lépp lu leen di bëggal rek ñoo ngi ci loolu noonu bala ñoo dañuy bàyyi Mara mu tàggoo waaye di leen wax ni bu leen fàttee abonné ndax mooy gën a yombal liggéey bi di leen abonné di dugg di commentaire di xool vidéo yi comme liñ leen ko waxee bu soobee yàlla loo leen fay xaar di ngeen ko fa fekk ci côté yëpp Étoile TV la. waaw xanaa di jéggalu ñëpp rek xam nga làmb moom ndeysaan dafa bëri ay coono gis nga mbëri ni ñuy daje coono ci seen dëkkandoo yi ñun ñii noonu la ñuy daje ay coono ci sunu njaboot yeeg yëpp nekk ci àll bi ba guddi fëgg suñu soxna yi lu ne ñu teg leen ko ñu ngi leen di jéggalu ñu xam ni natt suñu borom la du lu bon ñun ku ñu xam-xam ni mënuñoo nekk ci lu bon mais nag làmb moom la ñu yàlla nattoo ñu bëgg ko xamuñ ci daara nag dañ ko bëgg di ànd ak mbëru Tiwaawan yi di seedaani làmb fu ne ñu ngi ñaan yàlla le 5 bi nu jëm yàlla def ci sutura def ci ndax mu sedd ñu dem ci jàmm dellu ci jàmm li nu mën a woote daal mooy na supporters yi bàyyiwaat xel que ni làmb suñu cosaan la ñun ñoo ko moom bu nu ko kenn yàqal ni ñuy def arène nationale bi ñaaw na chaise yi nii dindi di ko sànni ñaaw na damay dem ba benn moment ma ni nañ leen dindil chaise ci kaw yëpp ñoom supporters yi bàyyi leen ci dër bi comme loolu la ñu xam mais nag nañu bàyyiwaat xel seen bopp xam ni suñuy nawle ñoo ñuy seetaan ñun kenn gënuñu tubaab yi gënuñu ñu naar yi gënuñu ñu ñeneen gënuñu ñu kon nañu wanewaat exemple bàyyi xel que ni ñëpp ñu suivre làmb suñu cosaan la te du caaxaan bu nu ko kenn yàqal di jéggalu kàddu yi bu baax a baax di wax ni Sa Thiès Reug Reug que le meilleur gagne du saane mbul yàlla na ko mbul dóor ba mu tëddal boppam. waay Ba Mara jërëjëf wax na lu am solo mbokk yi gis foofu la ñuy yem ak yéen incha allahu rabbi dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen émission am nañu mbégte am contentement bu mag Baye Mara Cheikh dégg ngeen li mu analysé ci combat bi le 5 mars la incha allah dara du leen ci rëcc waaye mbokk yi foofu la ñuy yem ak yéen di am mbégte ak contentement duñ tàyyi di leen ko wax di leen abonné incha allahu rabbi di leen abonné di commentaire di dugg ci biir vidéo yi di ko partagé ñëpp mën cee jot ñu mën leen a wasaare lépp loo xam ni mooy xew-xewu làmb ci département bi ci région bi ak ci réew mi macha allah foofu la ñu yemee ak yéen waaye duñu tàggoo mukk te souhaité wuñu happy birthday sama rak Ndeye Fatou Mbaye borom le 28 incha allah kooku suba la anniversaire macha allah bu ma solee lu set moom la su ma lekkee ceeb bu neex moom la kooku Basirou Mbaye baayam Ndeye Diagne yaayam kookoy doomu Ndeye Cheikh Bass doomu Ndeye Asi Mbaye waa kookoy rakki Mor Mbaye kooku mooy rakki Pape Fall kooku duma mënu ma wax ci moom ndeysaan day sama rakk di kenn ci man kooku su ma waxee ci moom rek day doy waar waaye dama koy wax happy birthday di ko wax mu dund lu bari macha allah sama rakk ji damay anticiper di wax bisam bi suba la incha allahu rabbi mbokk yi foofu la ñu yem ak yéen ak Étoile TV. Hey,